ZTV 60. Le Sénégal en image. Bismillahir Rahmanir Rahim. Taha ma anzalna alayka. A'uuzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Les Amazones de Nogay Diagne ñoo organisé lu rëy lan lañ organisé journée Seydina Mouhamad sallallahu alayhi wa sallam. kan mooy Seydina Mouhamad mooy jàmbaar ji nga xam ne tey lépp lu waay julli su nangoo am na ci supplémentaire di jàmbaar joo xam ni jël na coono yëpp féete woo ko ñoom Nogay ak Amazone yi ne dinañ ko delloo njukkal lan lañ koy delloo njukkal def takkusaan bu rëy dippee ko Seydina Mouhamad sallallahu alayhi wa sallam. waaye loolu lu muy rëy rëy li ma ci gën a neex moo ñu jël parrain bu mag muy kan Ibou Seyni Laay di jàmbaaru diine l'islam di koo xam ni tarixa mag ñi ñëpp a ko bëgg di koo xam ni c'est le monument de l'islam muy kan doomu sëñ Ablaye Thiaw Laay Maxtaar xalifa bu mag bi ki nga xam ni mbaaru diine l'islam la muy koo xam ni ku màgg la waaye nag ñu jël waxtaan bi indi koo xam ni moo xew si jamono xale bi nga xam ni par seconde lay màgg muy kan oustaz Mouhamed Mbaye di koo xam ni su ne xaala laahu kenn du ci teggi dara bu ne xaala rasul kenn du ci teggi dara waaye nag ma am maren bu rëy muy kan ajaratu Xadiba di koo xam ni boo duggee si Aliou Sow di nga xam ni jàmbaaru diine l'islam la koo xam ni moo mën ci jàkka yi moo mën ci jumaa yi moo mën ci néew ji doole yi nit ku social ku baax ku yiw foo ne yonent yàlla Muhammad mu daanu may wax ni nag bés bi lu muy rëy rëy dama naan soxna Ndeye Astou Thiam yow bés bi nan nga ciy attaqué. ba ñu sante yàlla julli ci Seydina Muhammad sangub sang yi laaj nga ma lu ma neex ndax bés bi tubaarkàlla macha allah ki nga xamante ne mooy ajaratu Nogay Diagne di suñu jëwrin dafa nekk xale bu baax xale bu rafet xalaat xale boo xamante ni dañuy xel mag da koy for ndaw da koy for kon ajaratu Nogay Diagne yàlla nañu tàmbale bismillahi rahmaani rahim yeggale alhamdulilahi rabil alamin te yàlla defal nañ ci lu kawe suñu njort barke bi jaay nabil Moustapha tubaarkàlla sant naa ñëpp gërëm naa ñëpp nag ndax xale yi nga xamante ne la ñu bokkoon mooy les Amazones de Nogay Diagne bi ñu préparé bis bi ba léegi kenn toogul kenn taxawul ñun ñëpp mobilisé wu ànd ak ajaratu Nogay Diagne di yëkkateendoo di tegandoo kon yàlla yàlla la fa cet te yàlla may ñu ndam na ñëpp genn góor jigéen mag ak ndaw woo nañu xarit dëkkandoo am di jàmm bawuñu kenn na ñëpp génn ndax Seydina Muhammad lu waay di sonn moom moo tax jërë ngeen jëf te na ñëpp génn nag. waaye nag dama bëgg dugg ci daayira yi nga xam ne tey naasiril haq bil haq foo ko dégg sa xel dem ci sëñ Babacar Sy kan mooy sëñ Babacar bàyyi Cheikh Seydou Mamadou Mansour borom nahu borom bayan borom fiq borom ilmu nujoom borom sama maam nee na borom ma dikkal ma dem borom sañse bi borom limousine waaye nag kan mooy kiyam digganteem ak sëñ Fallou junni la ak 5000 sëñ Fallou mooy bàyyi sëñ Abdou Karim Mbacké sëñ Fallou mooy koo xam ne bu ne na am mu am sëñ Fallou mooy koo xam ne bu ne bekkoor na fi jóg mu jóg fi sëñ Fallou mooy koo xam ne boo ko waxee murid yëpp ne Mbacké ba laay sa may wax nag soxna Aïssatou Gueye foofu laa lay dugalee nga waxal ma ci turu daayira yëpp wool ma Laayeen wool ma Njaasaan wool ma ñëpp billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonente bi sangu-sang yi ñu ngi sant sunu ñaari waajur di sant sama borom kër bu baax macha allah ñun les Amazones de Nogay Diagne ñu ñoo woote takkusaanu Seydina Mouhamed fii cité des enseignants ñi ngi woo daayira Tidiane yëpp di mag di ndaw di woo daayira Murid yëpp di mag di ndaw di woo Laayeen yi Xaadir yi Ñaseen yi képp ku nekk ci cité enseignants rek ñi ngi lay woo ci takkusaanu Seydina Mouhamed le 1er janvier fii ci cité des enseignants ñi ngi woo mag di woo ndaw di woo chef de quartier yëpp képp kuy président ak présidente rek ñi ngi lay woo ci sunu takkusaanu Seydina Mouhamed. jërëjëf soxna Aïssatou Gueye kaddu yi rafet na ñëpp kontaan nañu ma ñëw nag ci soxna maam Kumba mi nga xam ne tey jii bu Rasulullah dellu si waatoon si jamono bi imaam yi lay dëkkal ñoo fi nekkal yonent yàlla Muhammad ma bëgg nag soxna maam Kumba ñëwal ma ci imaam yi nga xam ne ñoom nga bëgg a woo. ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci Seydina Mouhamed sang-sang yi maa ngi nuyu waa cité des enseignants ñëpp di wax ne nag ñun les Amazones de Nogay Diagne ñoo organisé takkusaanu Seydina Mouhamed di ci woo imaam yëpp nag di ci woo imaam Cissé imaam Ba amoo 3 di ci woo chef de quartier Pa Cissé bu amoo 3 di ci woo Pa Fall chef de quartier bu cité des enseignants di ci woo imam Ba bu cité des enseignants di ci woo chef de quartier littoral Silla di ci woo imam Saw bu littoral moom it di ci woo Papuy SSS di ci woo daal imam yeeg
chef de quartier yëpp di ci woo suñu yaay yëpp bàjjenu gox yi di ci jiital Awa An. jërëjëf di nuyuwaat ñëpp mbokk yi may nuyuwaat ñëpp di ziar ñëpp di ñëw nag ci présidente bu mag bi di jàmbaar joo xam ne jàmbaaru diine l'islam la muy kan soxna Nogay Diagne la présidente ki nga xam ne tey Amazone yëpp moo leen uuf ngir lan bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg ko ba di ko tàntal may wax ni ki nga tàntal ku ko lebal ker mu fay la guddi yàlla sa jàmm yàgg la présidente à vous la parole. bismillahi rahmaani rahim di nuyu mbokki jullit yëpp di wax ni ñu ngi woote ci suñu bés bi comme ni ko ñëpp waxee rek ci turu groupement les Amazones de Nogaye bi nga xamante ne bii man maa ko jiite maa ngi woo ci bés bi comme ni ñu ko waxee parrain bi di Ibou Seyni Thiaw Laye ibnu Chérif Abdoulaye Thiaw Laye xalif général des Layènes. bu loolu weesoo maa ngi ci woo sama borom kër ak njabootam di ci woo Ajaratu Khadiba présidente des vaillantes femmes à la cité Aliou Sow di ci woo madame Awa An bàjjenu gox à la cité des enseignants di ci woo Ajaratu Fat Diop Sarr amoo 3 di ci woo Ousmane Ndiaye monsieur Ousmane Ndiaye à la cité des enseignants di ci woo Mariam Sow à la cité du littoral madame Aïda Simal à la cité des enseignants di ci woo madame Marie Sarr Diama Noir à la cité douane di ci woo Ajaratu Mame Fall Touré notaire di woo ci bés bi monsieur Aliou Sall coordonnateur départemental de Guédiawaye Sidi Sow éleveur daral Fola si Kambaaw woo Eumma Niane cité des enseignants di autorité APR bu nekk biir Guédiawaye bépp mbooleem jullit képp ku yoo ashhadu an laa ilaaha illallah ashhadu anna muhammadu rasulullah ñu ngi lay woo ci bés bi di ñaan yàlla dugg ci bismillahi rahmaani rahim eggale ko ak alhamdulilahi rabbil alamin jërë ngeen jëf. mbokk yi bis baa ngi noonu kañ lay am le 1er janvier 2024 may wax ni Nogay ak Amazone mi waaye nag Ibou Seyni Thiaw Laye bu jógee Cambérène wala mu jógee Yoff di daagu ndànk war a dugg ci tànt bi oustaz Mohamed Mbaye war koo dalal xaala laaw xaala rasul yàlla na jàmm yàgg teel a solu préparé lépp xam ne nag parrain bi Ibou Seyni Laye la waaye nag sunu marraine bi mag bi Ajaratu Khadiba ñu ngi lay woo di wax ni diine rek la ñor yàlla na jàmm yàgg jërë ngeen jëf ba beneen yoon jërë ngeen jëfati. ZTV 60 le Sénégal en image.